kon latif laa bëggoon nga baaxee ñu ci tuuti. jërëjëf sëriñ Modou Fall laaj bi nga laaj am na solo. latif bokk na ci secret bi nga xamante ni lu yomb la ñëpp a ko xam waaye damay insister ci nit ñi di ko def képp koo xam ne yàlla dogal na ngay julli waxtu juróom waxtu woo julli ba noppi boo nee asalaamaaleykum ba def baax yaat salihat nga def yaa latif yaa latif yaa latif 129 képp koo xam ne yàlla dogal na nga di ko defee noonu heure boo jullee 129 yaa latif kenn du la yërëm ginnaaw julli bu ne yaa latif dafa am solo nit ki xam sarax bi nga xamante ne nii bu fekkee ni yaa ngi jóg di wér du turu yàlla nga di ko génne. latif am na sarax. latif dafa am sarax. latif bokk na ci ay saraxam picc. latif bokk na ci ay saraxam nàkk ceeb. latif bokk na ci ay saraxam bëy. latif bokk na ci ay saraxam tàndarma. latif ba tey jii bokk na ci saraxam li ñuy wax mbiskit. léegi nag day baax bu fekkee ni yaa ngi wér du turu yàlla yi nga xam sarax bi nga xamante ni moom nga ko war a génne. baax na ci tamit nga am ci ndigal ci turu yàlla waaye bu dee istixfaar di salaatu ala nabi moom képp la jaam bi sañ a téye bu ko neexee bañ a am sëriñ maanaam salaatu ala nabi doy na sëriñ. am na salaatu ala nabi yoo xamante ne nii moog latif ñoo tolloo am na ci secret yoo xamante ne nii du rate képp koo xam ni yàlla dogal na nga am aajo joo xamante ni da ngaa bëgg sunu borom faj ko ci saa si ndax sunu borom moom mooy faj aajo yi jëlal ma 9000 latif yaa latif yaa latif yaa latif 9000 junni boo def nga def xul man yunjiikum min zulumaatil barri wal baxri tad'uunahu tadruhan wa xufyatan la in anjaytanaa min haadihi la nakuunanna mina shaakiriin xulillaaha yunjiikum minhaa wa min kulli karbin nga yem fa nga def ko fanweeri yoon léegi fanweer muy 30 soo ko multiplier par 9 moo lay jox 270 kon aaya bi ngay jàng diggante latif boo def maanaam junni yoo def nga jàng ko fanweeri yoon boo paree di nga am ci aaya boobu 270 fois 270 fois boobu moo jàpp karim. moo jàpp karim léegi nag nga di ko liggéey boo ko defee benn yoon fajuwul nga def ko ñetti fan fajuwul nga def ko juróom-ñeenti fan fajuwul seetal sa bopp moom ci latif boobu. ba tey jii am na ci ñu koy liggéey ci 903 huwal ilaahu wa huwa rahmaanu wa huwa rahimu wa lahul azmaanu bayitu sëñ Tuubaa boobu nekk ci wakaana xàqan fi ne nii boo ko calculé moo jàpp 903 bari na ci mag ñi buñ ko daan nëbb sax 9h03 la ñuy wax bari na nag turu yàlla yu mu jàpp waaye 903 boobu bu fekkee nit dafa tawat dëgg nga bëgg mu wér bindal tasun aqamun aliyun nasu qaharu wax ko benn par benn. tasun yaa ngi binde tasun aqamun aliyun nasu qaharu boo ko calculé 903 la da nga koy bind 45 yoon bind fatiha 45 yoon bind laa ilaha illallah 45 yoon bind wa in minkum ila waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiyan 45 bu ko defee nga def ko saafara jox ko ki feebar mu naan ci sangu nga jël 903 bindu turu ki feebar adat ko boole koog 903 bi mu jox la ab lim nga liggéey ko ci tasuna ak kamun aliyun na su qaxaaru bu fekkee ni ko feebar la na saraxe ginaar gu xonk ak gerte insha allahu rabbi sunu borom dana ko yëkkati ci feebar boobu. barakallah moom tasuna ginaar gu xonk. ginaar gu xonk ak gerte lay saraxe. léegi nag am na ci ñu koy dugg xalwa ci 16641. am xawiyu 16641 latif. am na ñoo xamante ne fii ne dañuy toog rek maanaam bu fekkee da ngaa dugg xalwa nga wéet nga jël ya latif ya latif ya latif ya latif 16641. soo paree li des ci waxtu bi yëpp bu la neexee alxuraan képp ngay jàng ba waxtu wa dellu siwaan nga liggéey ko 16641. bu matee ñetti fan suñu borom fajal la sa aajo bu matee juróom-ñaari fan it suñu borom fajal la sa aajo boo koy liggéey da ngay def astaghfirullah 129 salatu ala nabi 129
yaa latif 129 après nga yaa latif 16640 41. après nag nga def am raxasun xas-xasasun sax-sasun xas-xasasun nga def ko 129 ba pare allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammadin wa sallim nga def ko 129 ñaan sa aajo sunu borom dana ko. mais yooyu xam nga ay cote la yoo xam ne nag xam naa ne da ngay kii nii mais am na yoo xam ne. waaye yi may déedéet man maanaam mboolem secret bu ma joxe fii maanaam amul lu ma ciy denc képp ku ko defee nii ma la ko waxee jarul sax nga may woo naan man nangam ak nangam ndax man li may yi nga xamante ni maa ngi koy joxe daa mel ni nga ñëw ba ci géej gi rek tibb fa ak kopp waaye nag lépp lu ma joxee bomb la boo demoon ci ab sëriñ wala nga dem fenn di ko liggéey di ko wut da nga fay tarbiyewu ba sonn ñu door la koy jox wala nga ñuqi xaalis bu bari joxe ko ñu door la koy jox. li ma yor ci tur yàlla nag ma benn damaa tarbiyewu ñu jox ma jënd ak sama xaalis ñu jox ma kon nag ku ñaan am boo jënd ku ñaan ñàkk boo jëndee am. boo jëndee am dëgg la. nii la demee. mboolem secret bu ma fi joxe maa jënd ak sama xaalis wala ma tarbiyewu ba ñu jox ma buñ ma joxee nag bu ma neexee maye. dëgg la noonu la demee. barakallah. 1419 mooy yarzuqu man yasha mooy yarzuqu man yasha yarzuqu dana wërsëgal man yasha wu ku ko soob képp ku ko saxal noonu rek sunu borom moo lay wërsëgalal moom da ngay dem di dal ci ay mbir yoo xam ne dañ naan waaw kii moom nangam waa lii ni muy ñëwee moo doy na waar moom 1419 waaw. jërëjëf Cheikh Mouhamad yaakaar naa wax ji leer na. te itam tegu na si xam-xam boo xamante ni bu mucc ayib la. li tax comme ni ko oustaz yi waxee ñu gën a rafetlu jataay bi. booy na loo fiy wax. boo demee si alquran wala sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy jàngale. waaye léeg-léeg nit ñi problème bi ñuy am. mooy lim bi ak kañ lañ koy def te yooyu yëpp. yaa ngi koy leeral. beneen bi itam dina bokk na si liy dimbali nit ki. bu ko borom bi subhaanahu wa taala amee lu ma ko may. moom mu xam li ko yàlla jox. ndax wa maa utitum min al ilmi illa qalilan jàng nañ ko. waaye itam jàng nañ yarfa'ullahi alladina amanu minkum walladina utul ilma minkum darajat. yàlla nee na borom xam-xam yi dama leen yëkkati. teg leen fu kawe. kon yàlla bu joxee nit xam-xam day xam boppam. xam fi muy dugg xam fi muy génn xam li mu war a wax xam li mu war a wax li mu warul wax et c'est tellement important. alhamdulilah démb bi ñuy dégg nee naa la daaw lañ gëj a gise fii ba ren kon ni ko oustaz Modou waxee la tewuñu ku si nekk yaa ngi si sa ruq waaye dafa nekk loo xamante ni itam dafa jaadu boo toogee li ñuy faral di wax sa mbaaxuwaay wàññiwul si sa mbaax dara yal na la yàlla fay yàlla itam jàppale la si ni ngay dimbalee jaami yàlla yi parce que c'est très important ku nekk li ngay liggéey rek si ngay dimbalee jaami yàlla yi li ma bëggoon laaj nag ñaari question la bi si njëkk mooy ku ne xam na ne jamono bi fi mu nekk nii bëri waay na ñoo xamante ni si njàqare la ñuy dund si tiitaange la ñuy dund ak ñàkk xel moo xamante ni dal na ana yan adkaar li doomu aadama bi mën a def ngir yu bëree bëri buy xew borom bi subhaanahu wa taala mën ko si musal parce que tamit yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ko nee na ñaan mooy gànnaayu jullit ak du'a silaaxul mu'min loolu bëgg naa nga ñëw si ak ñun beneen bi mooy léeg-léeg dañ koy waxtaane lu bari si réew mi am na ñoo xam ne tey seen xol yi dafa feebar dafa wow koŋ te amaane sax gënalu leen bu fekkente ne ñoom itam am nga loo leen mën a baaxee ñu koy xëcc di ko wird du génn alquran ak sunna ba yàlla nooyal seen xol yi ndax léeg-léeg am ko la woon ne la damay nangam daf may arrivé may gis diw am dara sama xol du neex wala mu tàng waaye tayuma ko maanaam xeet yooyu noonu ñooñu itam nan nga leen mën a dimbalee ndax koo gis mu mel na neen rek man jàpp naa ne dafa bëgg baax kon nan nga mën a lan nga ñuy proposer wala lan ngay dimbalee jaam yàlla yi si loolu Cheikh Mouhamad. waaw li nga wax noonu lu am solo la ndax nit ki moom yawma laa yanfahu maalun wala banuun illa man ata allahu bi xalbin salim. macha allah. xol bu sell moom. lu am solo la. bokk na nag ci li sellal ab xol. dara gënu ci laa ilaha illa allah. laa ilaha illa allah. laa ilaha illa allah. bu fekkee ni nit ki mi ngi koy saxal. 860. muy def laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah. sallallahu alayhi wa sallam. ba pare di ko def bañ a yàkkamti. bu fekkee ni nag ku tàmmul wérdu la. maanaam mën na koy def téeméer rek waaye téeméer bi na dëggu. mu dëggu waaw na dëggu ci moom dëggu ci xolam. laa ilaha illallah laa ilaha illallah laa ilaha illallah dina dem ba nga xamante ne ni xol bi day nooy
waaye bu ci tegee muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa day mel ni suuf soo xam ni day jékki-jékki taw bi di wàcc ci moom ni muy maanaam suuf bu demee ba am sécheresse maanaam nga xamante ne nii sécheresse bi dugg na ko mu wow koŋ laa ilaha illallah jooju muy wax mooy dem di ko dimbali ba muhammadu rasulillahi taw ci kawam bu tawee nag da ngay gis gàncax gi ni muy sax ci kii bi noonu la xolam di mujj doon xol boo xamante ne nii xol bu rafet la ngëm yàllaam di yokk ngëm yàllaam day yokk c'est important ba tey jii gis nga Latif 1111 dama ko fàtte Alaaji Modou Fall léeg-léeg bu nit ki fekkee ni toj na dëkk bi coow bari mu tiit bu mu wóor ko ni fi ne nee nañ moom day dem kaso wala day nangam ak nangam na toog na jël taawam di def yaa Latif yaa Latif yaa Latif 1111 ba pare nag di ko xalaataale problème bi maanaam jamono ji nga xam mi ngi liggéey 1111 yi na xelam di dem ci problème bi wallahi alazim balay yegg ay fan day mel ni problème mustam man de maa ngi jéggalu oustaz. damay dabewaat rek comme da nga delluwaat si sa jëlal boobu yaa Latif. waaw dafa am kenn ku ma yebal di ma laaj naan ma ko dafa gént. ñu jox ko lim mu toll ci 6500 yaa Latif. mu di ko wér. nee na loolu lan nañ ko mën a tekkee. waaw 6500 tamit maanaam lim bu doy waar la moom it ci Latif. ndax asrar mahal ahdad maanaam mi ngi mel ni coffre fort boo jël rek mu am ay numéro ay numéro léegi nag bu fekkee ni nag maanaam tur yàlla woo jël di ko liggéey ak lu mu mën a doon boo xamee code bi rek sunu borom mën na laa dimbali ba la nga ca bëgg nga am ko waaye li ci jiitu daal mooy na jëmm ji sell na barab bi sell na xol bi sell. bul fàttee abonné bul fàttee abonné